السلام عليكم أدنى، السلام عليكم سنغال. من لا فاطمة زهرة واد دياي ام نياتي دوم ما شاء الله. داي pour la première fois ما نارويو ولا ما نانغو نارويو artiste band et designer. بما نيكي خالي dama yagone beug lepp luy dessin bricolage yengutu ci samay loxo da yakarna lolou mang ko jele ci sama yaay ndax sama yaay dafa nekkon ko xamni jigen bo xamni da doon def lu beuri dan na bricoler dan na choup dan na ñaw dan na doon sax bind dan bind ay talif ba pare dan na def ay tableau ci mom la jele lolou lepp leg mu nekkon luma neex mako dan def école mais ak gem gem yi ñu amone ma def ay études comme ñepp def études am sama diplôme dem liggéey bima démé liggéey rapidement ma sentir ni nekuma sama place xeyna du lima waron def la def après ma dari ko baye quelques années plus tard ma baye ko bima ko baye duguna ci entrepreneuriat defna événementiel comme ñu bari ñu mako xamé ci bir événementiel dan na def décoration mu nek lo xamné dafa amone trait ak création bi nga xamné mo nekkon ci man depuis xalé après ma def service traiteur togg ko xamné togg ya partie créative mais mu am encore lu dess lol di dess makoy wër taxawuma lan la ma jeki jeki penchu delsu wat ci sama bir vie bim delu ci sama bir vie ma setlu sa yu mu koy def damay calme daf may apaiser ma daal di yaakar ni xeyna man sama yek yek lay woné ci limay créer mu nek lo xamni daf may mortali kon nak lolou moy li manké won ci man mu commencé diko def dima defal mbikté dima dalal ma jeki jeki ben jour mu poser question pourquoi pas peinture ni yamale ko ci tableau mu commencé di peindre ci ay meuble commencé di peindre ci ay yéré affaire bi neex ma lol ba may yek ci nak ci lay sama histoire ak lay wi mi ngi jugé ci biñu affecté sama jikko tiwawon ñu affecté ko tiwawon man may continuer di lew di liggéey ci Dakar chaque jour suma xiyé romb mère ni ñi rangalé sen panier yi sen layu ci kaw tali bi ben ciofel jugé ci lolu ñew ci man bu jéggi dayo ma daal di commencé am inspiration daal di jël panier yi commencé di ci yok sama touche personnelle comme ni mako défé ci meuble ak ci yéré bama ci yoké sama touche personnelle mané daf ma fatali sama yaay fatali ma sama mam période yi mu dundu ak ñoom mané li dal lu wara bok ci man la xeyna tay suma ko gisul ci yenn kër yi wala ci yenn nit yi xeyna tay ciosan bi dafa dess ci ciosan te nit yi dañu évoluer xeyna dañu wara yok dara pour mu and dox mag am comme nit yi ma daari jugé ci lolu bëgg gëstu xam lan moy histoiream lan moy li ko ëmb lan moy li nekk ci ginnawam ma daari dem ba fiñ ko sosé muy bo ñëwé ba ngaay amna ay village fa nek village ñom ñokay rap village yi diko rab mat na 92 village fanen fiñ ko gisé ci Sénégal fofu la ciosan ndax fofu kessé lañ koy défé mais ama grande surprise bima ñëwé ci village bi dama ñëw fekk fa ay femme ay jigen ay yaay ay mam yu brave ñoo xamni bantu bobu ngay gis tay mu doon pagné wala muy layu nga gis lu dul l'aspect décoratif mu rafété nga def ko ci bien intérieur ñom moy li ñuy wéccé seen dund ci loolu la ñuy sukkandiku pour survivre ci loolu la ñuy sukkandiku pour jox seen njaboot mu lekk ci loolu la ñuy sukkandiku pour seen jàngu doom man ma jugé fofu banen ciofel dox ci sama digënté ak ñom ma daal di jug ci sama ciobale bop di fa déllu di leen defal ay formation yo xamni lu gëna wëral seen liggéey niñ koy doxalé no xamni dina gëna baax ba ñom ñu gis ci seen bop ndaysaan légui nak ci la sétlu ni man kat li suma koy liggéeyati ak respect ak honneur la koy liggéey sa yu ma timé layu bi ak ful ak fayda la koy yoré ba man lima ci bëgg yok ma yok ko pour continuer ñom lañ commencé won motax tay may am mbikté ak contentement di len présenter sama produit bi nga xamni tay ku ci am na xamni ci toute une histoire ce n'est pas seulement ben produit bo am rek ajouter que c'est ce bir intérieur mo am bi lire ko mais na xamni c'est toute l'histoire de toute une vie jambar ay jigen
ñoo ci nekk seen ay ñak ñoo ci topp ngir am lu ñu dundee tamit nañ na ku nekk xam ni saa yoo ko jindee rek yaa ngi rendre hommage femme yooyu. Lii moo waral à travers sama marque may sukkandiku ci démb ngir defar tey. Maa ngi am mbégte ak honneur di leen présenté Ethnique Créative. You're not here.